سلام سلام ديك تيني نياخ بنين فيديو في سي تونس كوزين تاي ناك سما غاي تي بو غنارو كوري لين لين انديل كوم لي نين كو غيسه تي اسيت بي في ناك ام نين في سونو غنار بولي دو بيي لا نيو ام ماريني نين كو با باري اخ سونو نوكو سو باس بارتو بي لين كو ماريني سوف كو دنج تي يوكو دنج كو دباخ بوبر كاني اخ لاج ولا مو نيك ني في ام نين في سونو صبلي بو نيو داغ با باري ابري دنج كي ساك توتي بور نيو دبالي كو اخ نوكو سو باس بارتو بي وا li nak curry be nek ni am nañ fi ñëbu 200 sunu marché douane be ngi ni pour sauce bi parce que day andale ak sauce sunu soble la sunu kani safia ak sunu ñaari dogu yek mom lañuy rosé buñu safé ganar bi ba paré fi nak am nañ fi sunu ñaari cube sunu kani tambal ak sunu feuille de laurier sauce soja be ngi ni dañ kay def aussi ci sunu ciému curry bi voilà léegi ñu tàmbalee togg bi fii si Tunes Cuisine. Am yi gis ngeen sunu diw tàng na dañuy daal di ñëw saaf sunu ganaar. Bismillah. Léegi ñu bàyyi ko ci mu door. Sunu ganaar doole nag léegi mën nañ ko génne. Ni gis ngeen dugal naa soble bi ñeeb bi ak kaani safia bi léegi dañ ci koy bàyyi mu doore tuuti après ñu ñëwaat ni ñëwaat naa gis ngeen léegi damay daal di ñëw def sunu curry moo nekk ni daal di ko mélange. Bàyyi ko fi ba ci kanam ñu ñëwaat léegi lu may def damay daal di ñëw sotti sama sauce soja sauce soja ñu yëngal ko. Ñu daal di ñëw def tuuti ndox yëngalaat ko fi bàyyi ko ba ci kanam ñu ñëwaat ngeen di zami di jégal bu baax ci lumière bu sànq ñu defaat ci encore tuuti ndox tuuti njulug rek laay def parce que ceeb bi dañ ko suusal à part léegi dañuy def tuuti rek voilà ñu bàyyi ko fi ba ci kanam ñu daal di ñëwaat en attendant sunu cin bi di bax ak yooyu ñu di commencé togg sunu sauce bismillah ñu dugal sunu soble. Ñëw def ci sunu benn cub ñëw def ci sunu nako su passe partout mélange yëpp ñu ci koy bàyyi rek ci kanam tuuti ñu ñëwaat. Zami lu ñuy def dañuy daal di ñëw jël sunu ay ganaar dugal ko mu ñoraale benn yoon parce que lii poulet du pays la day xaaw dëgër
def ko ni ñeu tambal sunu kani def ci sunu ay feuilles de laurier ak sunu cube ñeu def aussi sunu xorom wala bay ko fi muy bax nank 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 mes amis ñu ñew def ci sunu macédoine ci dal di mélanger lepp sun feuille de laurier mu gën ko jox goût wala ñu bàyyi ko fi depuis kanam ñëwaat ami ñu ñëw def ci sunu nakos maasàllaa ñu ngi dégage odeur bu neex léegi nañ di koy bàyyi muy tokki tokki ba ci kanam gis ngeen damay daal di ñëw tibbi ci sama jiw bi nii ah ñeex tuuti daal di ko ñëw sotti ci sama soos bu ma nekk di togg léegi ma ñëw sotti ci ñeex nga tibbi léegi après dañuy ñëw seppi ganaar yi aussi fii lañ koy dugal ci soos bi dañuy bàyyi ba ci karam tuuti rek ñu ñëw dugal ko ñu ñëw seppi ganaar yi ni ma leen ko waxee sànq dañ koy dugal ci soos bi léegi dañ ciy sànni sunu beggu suukar pour mu relever goût bi ñu daal di si ñëw def sunu vinaigre aussi nii ñëw ganaar jël ganaar yi def ko ci ñi sunu soos pare la presque dañ fi koy bàyyi benn 5 minutes rek après ñu daal di ñëw fay gaz bi gani soos bi pare na léegi dañu daal di jublu si sunu beneen cin bi fii moom ñam nañu lépp lépp jaar na yor léegi dañu daal di ñëw rek sóor ñu pare ñu daal di ko mélanger léegi ñu dëpp ko fii bàyyi ko fii benn 5 minutes ñu daal di ñëwaat
voilà légui ñu dal di ko légui dañ koy dal di ko pat dal di wañu suñu gaz ñu dippi setal ma ni rek ci beñu xéñ fi yapp ñu xéñ lu doy wa setal len mu di ciep gis ngeen ko ni ciep bi ñor na de Regardez les amis. Désolé, l'eau n'est aussi de l'air, mon laisse. Les amis, vous avez vu que ce n'était pas rien à dire. Machallah lepp jaar na yoon setal ma li rek en tout cas su fekkee ni vidéo bi neex na leen n'hésitez pas à liker commenter partager n'oubliez surtout pas de vous abonner sur ce à très vite les amis